te ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di suñu live tv li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañ koy door rek kat yu nga xamante ne kii di maître Patrick Kabou daal dina koy yëkkati moom nag la mu daal di xam ne rek mooy nag réewum Sénégal rawatina ndaw ñi nag li leen yitteel mooy démocratie bu sax dak waaye ñi nga xamante ne rek dañuy toog ci plateau télé yi di wax lu leen saf rek nañu daal di bàyyi ndax nag gënuñ fee mus kenn gënuñ fee yeewu kenn gënuñ fee am xel kenn waaye nag ndaw ñi nga xamante ne rek ñu ngi ci terrain bi def seen i mobilisation di sensibiliser fexe rek ba démocratie warte ci biir réew mi nañ leen bàyyi ñu amal seen liggéey ndax nag ñenn ñi nag dañ leen a gis rek ñuy toog ci plateau télévision yi di yàq lu mel ne kii di Ousmane Sonko xeme waaye nag nañu bàyyi kii di Ousmane Sonko ndax ba may liggéey nag ña nga tëdd di nelaw di maître Patrick Kabou di kàddu yi maître Patrick Kabou mu daal di ci yokk nag kii di Ousmane Sonko nag jamono ji lu mérité du leen rek lu respect gu ma sëkk nañu bàyyi nag seytaane ka naa fekk gi nga xamante ne rek ñu ngi koy def amal ko nag ci yenn plateau yi di tilimal deru Ousmane Sonko ba tey rek moom avocat bi la mu daal di xam ne rek mooy kii di Ousmane Sonko ndaw ñi bëgg nañ ko mag ñi bëgg nañ ko peuple sénégalais yi ci jëmm boppam sax daal dinañ koy bëggal seen bopp kon nag la dak rek kàddu yi nga xamante ne rek ñu ngi koy yëkkati ndax nag nee na moom amul sax affaire di wax ak ñoo xamante ne rek ay workat lañ maanaam daal ñamu àndaloon am na ñu ko ci wor ndax lan seen intérêt bopp donc nañu bàyyi nag mbir mu nu mel di kàddu yi kii di avocat bi di maître Patrick Kabou jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaa yeneen i info